mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziara fas yéene ànd ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak juróom muy 15e épisode bi jëm ci mujjug nooni Sëriñ Tuubaa yi. xam ngeen ni maa ngi woon ci gouverneur Merlin ñi nga xamante ni bi sëriñ bi dem ci géej gi moo doon le directeur des affaires politiques. ñëwoon naa ak yéen ba bi l'administrateur de Tivaouane Victor Alice sàkkoo ci moom ndigal ngir songi Daarul Manaan waaye loola sunu borom dogalu ko ndax sëñ bi génn na gaaw dem njaareem ca guddi ga mu dem yóbbu ko Tivaouane ca dimanche ja ca altine ja la soldaar yooyu di doog a egsi Daarul Manaan waaye ba ñuy ñëw ñoom fekk na booba sëriñ ba ma nga Ndar. waxoon naa leen ni ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin atum junneeg juróom-ñeent téeméer ak ñett ci la gouverneur woolu sëriñ bi ca biroom ba mu ñëwee mu xamal ko ni ko gànnaar laa lay yóbbu. Merlin bind na ab leetar Cheikh Sidiya yoo xamal ni ko maa ngi lay indil Ahmadou Bamba. moom bi mu recevoir sëriñ bi ci biroom sax nee na ko bëggoon naa laa yóbbu Madagascar waaye duma ko def ndax bi ma la wooloo wuy si woo waaye soldaar yi ma yebaloon ngir ñu ñëw bi ñu daataan egsi génn nga ngir wuy si loolu tax na ba duma la yóbbu Madagascar. damay wax ni sëñ bi mbirum zahir si la tubaab bi yoroon waaye mbirum baatin bi moom sunu borom moo ko yore woon. moom jàpp na ni soldaar yi ñëw ñoo tax sëriñ bi génn te sëriñ bi ndigal rek ndax boo demee ci jasaw sakooru jéeri ji jamono jooju nga xamante ni 200 soldaar yi bàyyi ko nañu Tivaouane ngir jëm si Daarul Manaan. Sëriñ Musaa Ka boo demee ci jasaw sakooru jéeri ji mi ngi wax ni keroog la bokki Mbàkke ak Mbusoobe daje fa moom di jooye jooy ba woobe ñang naan ko wuy jil yërëmal njaboot gi mbaalu ko mooy musiba am fi Mbàkke. mel na ni sëriñ bi daf leen waxoon ni sëñ Musaa nee na daf leen ni moom du wuy yi te jotul ndigalul yàlla ak Ahmada maanaam duma génn mukk te jotuma ndigalul yàlla ak yonente bi ndax damay wax ni sëriñ bi fa mu toll woon kawe na. 200 soldaar yooyu bi nga yëgee ni mi ngi ñëw dafa woolu borom Daarul Muhti ni ko wutal ndaw lu sawar te amu fit mu dem daje ji ak tubaab yi reju leen ba xam ni ñuy ñëwee. borom Daarul Muhti ni ko loolu day xam naa ko moom rek mooma ci doy muy sëñ Mor Jëbu Mbakke. moo dem daje jeeg tubaab yi reju leen dellu si wax sëñ bi na tubaab yi tolloog dañuy ñëwee. ci la sëñ bi bind xasida gi mu tënkee ya rahman ya rahim te mooy rabbi bi ma yasro. soo demee ci biir xasida ga foofee mu doon wax ni yaa malikal mulki yaa man jàlla an xawali irham jami al wara. jàpp naa ni bari woon na ñooñ bu ñu fa toll woon bu ñuy ñaan sunu borom dañ koy wax ni ko musal nu aar nu
man ak sama njaboot waaye sëñ bi moom jami'al wara la waxoon keroog la bind xasida googu jox ko ab naar mu di ko jàng ca kaw ndax sëñ Moussa Ka nee na sëriñ bi waxoon na leen ñoo ko doon wax loolu ni leen ab sox day du tàkk mu ko diggante Touba ak Mbakke xamaloon na leen ne ànd leen ko dal ndax dara du xew te nam leen ko waxee woon itam noonu la amee kon gouverneur Merlin moo jël décision ngir yóbbu sëriñ bi gànnaar te moo bindoon itam la ko yóbbu woon Gabon ñu yóbbu sëriñ bi gànnaar ci weeru juin 1903 nekk na fa ba ci weeru mai 1907 lañ ko fa jële indi ko Thièyène Jolof mu nekk fa ba janvier 1912 ñu indi ko Boqatul Mubaraka te mooy njaareem sëriñ bi mu ñëwee njaareem ci lañu jël asona bi ñu doon wax Paul Marty takkal ko ndomb ak tànk goog moo ko njëkk a takk muy directeur des affaires musulmans lañ ci jublu woon mooy Paul Marty tubaab la ndeyam français la baayam français la waaye baayam dañ ko affecté woon Algérie fa la doon liggéeyee Paul Marty fa la jànge ba ngéeju lool ci làkku arab yi ñu ko doon a dégg arab naar yi boy tubaab bi dañ ko daan wooyee xuleman ñu jël ko ci 1913 ca weeru octobre wa takkal ko ndomb ak tànk googu indi ko Sénégal xasida yi nga xamante ni gis ngeen ñu bind ko yëpp di ko moomale sëñ bi te moomu ko lu ci mel ni faqat madame Ponti ak geneen xasida guñ tuddee Bouchra moom ak le directeur de la madrasa de Saint-Louis ñoo doon def loolu yi moom it ba mu ñëwee 1913 ci la def ab étude ci murid gi tudde leen les mourides d'Ahmadou Bamba wax ca lu ko neex dajale ndax koo xamante ni bii 1913 nga ñëw Sénégal di bindi ca la xewoon ca 1895 étude am boobu étude bu doy waar la waaye loolu yëpp Merlin setu ca ndax jamono jooju ci la ñu sos conseil consultatif sëriñ sa ñu woowoon Ndar muy kilifay diine yi nekk ci AOF juróom-ñetti réew yi Sénégal Mauritanie Mali Guinée Côte d'Ivoire Burkina Faso Niger ak Haute-Volta gi bene léegi ay kilifa lañ fa tànn ngir dugal leen ci conseil consultatif bi sëriñ bi dugaloon nañ ko ci waaye moom musu caa yëngu musta dem ci seen région wala seen dara loola jàll ñu jël li nga xamante ni moom la ñu gën a fonk te mooy croix légion d'honneur ba ko jox sëriñ bi gàntal moom Merlin moo woolu woon sëriñ bi en 1921 bi sëriñ bi bàyyi ko njaareem wuy ji Ndakaaru ci palais bi nga xamante ni tey fi la njiitul réew mi dëkk te sëriñ bi muy dem mu ànd ak Cheikh Moustapha al Karim ak maam Cheikh Anta
ñaari rakk yii mu julli woon ci bureau ba ca Ndar dafa gën a siiw waaye palais bi Macky Sall nekk tey sëriñ bi julli na fa ñaari rakka foofee ci palais bi ca la ko géwél ba ñu doon wax ma tabara mbay doon tagg ndax sëriñ bi mu egsee bi muy dugg ci palais bi escalier yi li ñuy waxee escalier loxo ndeyjoor bi da ko teg ci mbaggum Cheikh Moustapha loxo càmmooñ bi mu teg ko ci mbaggum maam Cheikh Anta ci ñoom la sukkandiku ba yéeg ba mu yeggee itam la ko gouverneur doon doyee ba mu tàmbalee ay waxam moom gouverneur dafa ne interprète bi neel sëñ bi noo ngi koy sant di ko gërëm interprète bi wax ko sëriñ bi ni interprète bi neel gouverneur ñoom man de bu ñu ma santee gërëm ma dana ma jaaxal lool ndax li ma ànd ak ñoom yëpp ñoom tubaab yi musuñu ma digal lu ma def musuñu ma tere lu ma bàyyi nit ki nag bu fekkente ni ànd ngeen at yu tol nii te musoo koo digal mu def musoo koo tere mu bàyyi soo ko gërëmee xaw ma gërëm la foo koy jële man daal ñoom buñ ma gërëmee danañ ma jaaxal lool nii nag interprète bi neel gouverneur Merlin man maa leen di gërëm ñoom ndax la ma bëggoon ci sunu borom ci ñoom la ko sunu borom jaarale maanaam ñoo doon race bi nga xamante ni ci laa yéeg ba àgg fa ma bëggoon a àgg kon natt bi ñu jaarale ci ñoom ba ma àgg fi ma bëggoon a àgg loolu maa ngi leen ci sant ñoom tubaab yi di leen ci gërëm yoonu Ndakaaru woowu ci la sëriñ bi joxoon ndigal ba mu fay bàyyi ko Cheikh Moustapha ndax am na garab goo xamante ni bii fi ñu wax crédit foncier tey maa ngi jégalu ci baat bi nag am soj la kër Jean Thiam gi nga xamante ni bii ab tëggu wurus la woon te ñu dalaloon fa sëriñ bi garab googu jàkkaar la woon ak këram sëriñ bi dafa daan ñëw di fa wéet di def fekk di fa jaamu yàlla moo tax dañuy dellu ci njaareem mu ni Cheikh Moustapha naka sabab lu toppatoo barab boobu moo tax Cheikh Moustapha jënd ko mooy crédit foncier fii ñuy wooyee kër sëriñ bi tey kon li ma waxoon ni gouverneur Merlin digganteem ak sëriñ bi yàgg na lool ndax nit ki su fekkee danga koo jël moom mu bind la mu bind ba sàkku ni nañ ko génne réew mi yóbbu ko Gabon àddina di dox ba mu dellu siwaat cim réewam ngeen génnewaat ko yóbbu ko gànnaar mu dellu siwaat ngeen yóbbu ko njaareem daf ko résidence surveillée wàññeeku li nga gën a rëyle nga xam ni tubaab bu ñu ko jox doo ko gëme mooy poo xam njiitul France la wala kuñ man di takkal croix légion d'honneur soo dee bind say titre ci sab leetar da nga naan diw mi nga xamante ni am na croix légion d'honneur
nga jël loolee ki nga ne woon da nga koy sànki nga wàññeeku ni da nga ko koy jox waaye sëriñ bi moom daal di koy gàntal. loolu rek day wane ndam loo xamante ni sëriñ bi am na ko ci tubaab yi. dafay wane ni tubaab bi li ñu bëggoon ñoom amuñu ko waaye sëriñ bi moom li mu bëggoon moom am na ko. kon gouverneur Merlin tëgg na fi tulli na fi, ndax maa ngi leen di wax ni gannaaw ba mu joxee ndigal commandant Tiwaawan ba ngir mu sàkku ay soldaar ñu dem ci sëriñ bi songi Daarul Manaan, bind na sëriñ bi lettre bu ñàkki teggin moom gouverneur Merlin. waaye ba seen pexe yooyee joyut mujj na mën nañu wax ni tubaab bi dañoo mujj joxe loxo, ndax 1895 lañu naroon ci sëriñ bi ba génne ko bi mu ñëwee njaareem 1912 jàpp 1915 16 19 yooyu yëpp dañoo wàññeeku di neexal wala moo nuru na ko lool, ndax nañu doore woon ak fi ñu mujje wuute na lool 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 ba tax na dafa am maanaam dañ ko daan wooyentoo, diwaankat yi daa ko wax, te mooy dañ doon wax naan borom ndar dañu lay jay. kan mooy borom ndar? mooy gouverneur. soo demee ci way Sëñ Musaa Ka ma nga naan borom ndarum ndakaaru daal koy woolu bu tudd capitaine Suja. maanaam mag ñi gouverneur lañ daan wooye borom ndar, ndax gouverneur ndar la daan dëkk, fa la palais gouverneur ne woon, te moo daan yilif Sénégal. moo tax ñu daan wax borom ndar. diwaankat yi nag ak ñi daan wër di màjjal ak yooyu daanañu wax naan borom ndar dañu lay jay, moomoo ndar, ki la bind ndar moomoom ndar baari saqay. loolu ñun bi ne ay gone nañ ko daan woy, am njàng la woon comme ñuy jàngi xasida daal. gouverneur moomoo ndar dañu lay jay moomoo ndar, ki la bind ndar moomoom ndar baari saqay. am ñu koy waxit ni ko maanaam gouverneur moomoo ndar ndax di nga fi jóge lu yàgg ndar di ndar, waaye loola mooy li nga xamante ni bii mooy li nekk. àddina dara def fee saxut. gouverneur yi ma leen wax yëpp gis ngeen doole ja ñu amoon, pouvoir ya ñu amoon. gouverneur Sédhiou bi muy wàcc Ndakaaru le 25 septembre teeru biñ ko teeru, ba mu demee Ndar teeru bañ ko teeru, ak fi mu mujj daw ndax tawat wute na lool. mute kere ba mu toogee ci bureau ba ca Ndar, pouvoir yi mu amoon ak fi mujj wute na lool. waaye waa jiitam di gouverneur Merlin dinaa ñëw ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak juróom benn ngir wax leen moom it fan la mujj. ñi noonu woon Sëriñ Tuubaa kenn amu ci mujj gu rafet, kenn ci ñoom. kon
dama leen di jox dox daje rek ci fukkeelu pàcc bi ak juróom benn ngir ñëw ak yéen ci mujjug gouverneur bii nga xamante ni bii moo doon gouverneur Merlin. kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen soññ rek ngeen abonné tey partager vidéo yi ak di ko aimé di jégalu ci baat bi soje ma jàpp waaye kippaango yi mënuñ jëleen a ñàkk ziyaare ñi safoo Xam Sam Réew ci Facebook bi support Xam Sam Réew sëñ Bamba Mbengue ñoom ak sëriñ Bassirou Fall duñu leen fàtte waaye duñu fàtte suñu jigéen yi nga xamante ni bii ñi ngi ñuy topp soxna Oumy Sarr ci Amérique soxna Tuutu Bayle Ndiaye ca France soxna Maam Jaara Ndiaye Aulnay-sous-Bois sëriñ na Omar Ba ak soxnaam soxna Awa Tall waaye sëñ Cheikh Diop Baye Fall borom kërum soxna Maam Jaara Ndiaye moom itam fàttewuñ ko kipaago yi cosaan yi kipaago yi mboor yi itam samp sunu mbatit Abdoulaye Cissé Sa Wolof ñu jébbal ko nuyoo bi yaa xafaaru zunub Cheikh Sidil Mokhtar sëñ Cheikh Awa Balla Gaye ñu jébbal ko nuyoo bi jëm ci cosaanu Sénégal di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak juróom benn di 16e épisode I'm